way ak tag sunu imam malako ko na xam nga ni bunu wata ray don def sunu sa kaw mo yow mani koy dogo nopale do la do ko yéena ngi teug ka maye ci en xalat bi ak affect rek xam ngeen ni bu bari doon fetal doon dal ci sunu gannaaw bi bu la dool kalandeer motax mané mbay ni ma ci ndim ba ragay ci gédem bañ faati mirna job di le kuma jamba si le fatim tambalat mu xolaje alen takate ak ma njaay ma ci sa ma demel ma njaay ci am billahi duma dal kalandeer motax mané gëfa nga mbay dara der der gannaaw ñom ñoo xal fi ni duñu daw sakantama ak man ni day mbir ba ci so ba tay nak yeena nga way ak may seen ala rek kon nak war ñena xamni man bo bal fatul don dal sax duma taxa daw ku mëna yaq ku bayiwo lu yaq yoon motax mané xara lay selli ni magum rambaaj lu mu fekke jola xara lay selli